ngir dara bañ a rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saasi Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma'a jami'in ni'ami alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala alkitabil mustabin ma'a jami'in ni'ami ahmadu rabbiyal azim hamdan kathiran la yarim musalliyan ala karim إني له عبد خديم النبي شكرا المقدم والشفيع والشاهد بك الكلي صلى عليه بآله وصحبه بسلامه في العالمين إله واحد صلى عليه مسلما وأعاذني من ختلنا إبليس وهو المارد وأقامني سبحانه بالمصطفى في Xadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën koo dolli kattan may ko ak wér ba yéene ji mu am ci liggéey Serigne Touba mu àggalaw ak sagoom waaye di ko ñaanal ngërëmal Serigne Touba di wax alhamdulilahi rabbil alamin Serigne bi njaboot gi toog di njabootuk Serigne Omar Bousso waaye ci njiit la ci bopp ba Serigne Amdi ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dolli kattan may ko ak wér mu yebal mbooloo mii addee ji nga xam ne at mu jot dina ko indil ku fi nekkal Serigne Touba ba daaw mu indil ko Serigne bi boppam ànd ak njaboot gii waaye ren nag mu am ngant li it ngir dégg na it ngantal Serigne bi lam ca teg it dégg nga ko dafa toog mbooloo mépp ne ngant li ma am yéen ñi nga xam ne moom yéen la fi Serigne bi teg doy ngeen ma sëkk te yéenay Serigne bi kon njaboot gi maa ngi leen yebal nañ ñëw yëkkatil ma samay kaddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci man jëm ci Serigne bi kon ñu jox Serigne Abdou Lahad Bousso bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu Serigne Moutahin ak Serigne Mamour di leen nuyu ci turu Serigne Amdi Moustapha Bousso xalifa Serigne Omar Bousso di teg nuyoo boobu seen loxo ngeen tegal ñu ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko Serigne Amdi nam ni ko Serigne Mamour waxee rek na mu daa def daañu di ànd ak ñun tey jii bi mu demee ba xëy yebalaat njaboot bi mu ñëw bi ñu demee ba wax ko ngantul sëñ bi dana ngant la li ma dal mën na koo dal la tax ma yónnee mën naa tax ku mu fa yónnee ku nekk mu day sëkk daan ne ñam fa ñooñu ma fa teg bu fa tegoon ku ma tegut ku ma xamut sax mu ne ma dem moom la fi sëñ bi teg damay yëkkati li ma yëkkati jox ko te xam ne Sëñ Tuubaa mi tax ma di ko joxe gis na ko loolu tax tey nag ñu ànd ak kilifa yi njaboot Sëñ Omar gépp sëñ Abdou Lahad Bousso sunu nijaay di sunu baay moom Sëñ Omar mii nii moo jiite délégation bi waaye ñu ànd ak Serigne Dame Tawa moom soxna Mayum Sëñ Omar ànd ak Serigne Moustapha soxna Amintam Sëñ Omar ak Serigne Cheikhouna moom si Cheikhouna Sëñ Omar waaye ànd ak Serigne Djili mi nga xam ne mooy taaw Serigne Amdi Moustapha ànd ak Serigne Sidi mi xalifa Serigne Aliou ànd ak Serigne Mbacke Kanni moom Serigne Mbacke ànd ak Serigne Ibrahima moom soxna Aminta ànd ak mbokki taalibe bi yëpp ànd ak chef di laasi ànd ak sëñ bi soo bi si magi taalibe bi yëpp daal bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp de Serigne bi wax ne yii ma leen yónni ci yéen boo demee ñu jotli ay nuyoo ak i cant ak i ñaan te xam ne addiya la joo xam ne Serigne Omar moo ko jëloon joxoon ko Serigne Touba ab junni 1914 am nañu ko jiitu woon waaye yàlla sunu borom dogaloon nag boobee mu ko joxoon Serigne Touba wax ko ci lu rëy Serigne Touba wax ko ci wax ju lu rëy loolee tax nag addiya joojee Serigne bi daal di wax ne na wéyal addiya joojee nam ko daan defee moo tax njaboot gi yëpp ñu ngi fi sëñ Bakar nim sëñ Omar mi ngi nii sëñ Mutlaam sëñ Moussa mi ngi nii ñoom ñëpp daal sëñ Fallum sëñ Aliou bàyyiwuma kenn su ma tuddee ñii danañu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp sëñ Abdou Lahad doomam ak ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn sëriñ bi nag sëriñ bi wax ne dafa nekk ci liggéey ci jumaay Touba Guédé waaye na muy wax njabootam mooy liggéey bépp bu ñu def kër sëñ Omar wuti yàq dara ci liggéey ki fa nekk sëriñ Touba ndax sëriñ Omar bu fi nekkoon bu sëriñ Touba soxlaa day bàyyi la mu yor nekk ci loolu sëriñ Touba bu mu féete boor kon nag loo tax mënu du ci dakkal dara day fas yéene waxtu nekk mu di ko def nee na lam ñaaw noon fii daaw nag muy jumaay Kébémer ji ak jumaay gée egg ak jàmm ba si ndig
ci diggante bi jumaay Kébémer ji egg na ba ëpp nañ ko mi ngi sàkku ci sëriñ bi yéen ñi fi teew ngeen wax ne mu ñaanal ko ba loolee mu ñàkko ñu mu ñaan ko ba Touba Guédé ji jumaa ji egg ak jàmm ndax jàmbaar lañ ci te liggéey baa ngi dox waaye dafa wax ne nag léegi dox moo tax tey njii nag mu dajale addiya ji dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad mu jottali ko waaye dafa waxoon ne bu ñu ñëwee nag la xamal ne lii de liggéey bi xeeb na ko lool mi ngi toll ci 12 millions 150 xeeb na ko lool mu jëmale ko ci liggéey addiya Sëriñ Touba ja jëmaale ci jumaay Touba ji kon nag sëriñ Cheikh sëñ bi nee na seen kàddu yi ngeen di jottali ak yéen ñi mu fekk xàmmiwu ko kàddu yi sëñ Muntaxa doon jottali ci moom ndax ndaw lu nekk darajee ka ko yónni la yore te yéen ñi mu yónni mën ngeen ko sëkk kon dañuy jox Sëriñ Abdou Lahad mi ñu doon ubbil kàddu yi nga xam ne moom mooy suñu nijaay mu war ko jottali ci turu sëriñ Amdi Moustapha Bousso ak ci turu njaboot ak sëriñ Omar gépp teelu bi yëpp daal sëriñ bi nee na lii lañ doon ñu andi ngir jottali ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan yàlla yàggal ko fi wéral ko suñu teewaay fii ngir indil ko addiya ji waaw ngi teg ko sa loxo nga teg ko ci loxo sëñ Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu te ànd ko wér waaw ñaan yàlla ñu yàgg fii ñëw yàgg ko fi fekk waaw yàgg leen jox addiya ji waaw loolu rek la waaw ñu ngi fi ñëw ci ndigal sëñ Amdi Moustapha Bousso ànd koog sët yi ak talibé yëpp ak waa kër sëñ Bousso yëpp rek waaw di ñaan yàlla defal ñu ngi àgg ko fekk yàgg ko teewe ci barkeb Seydina Muhammad ak seen Xaadim wa huwa alladhi qad kaana lii wa a'aazanii abadan bihi mimman xalaa wa yuxaaqidu qad saananii dunyaa wa uxraa aaminan wa yaquudu lii maa qablu min araawidu in kaana lil a'daa'i aslihatun bihaa xiifu fa aslihati. waa kay sëñ Cheikh ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax di sof fi sunu boyjur bi Cheikh Abdou Lahad daanele nga xam ne sëñ Amdi Moustapha Bousso xel sëñ Omar Bousso moo nu yabal addi ji nga xam ne daana ko baaxoo di andi muy addi ji nga xam ne sëñ Omar daana ko andil sëñ Touba 1914 ba léegi moo koy yeesal chaque année année at ba ji mu ñëw andi ko fii fekk Cheikh Mountakha ren nag comme ni nga ko xamee mu am ngànt yebal njaboot gi nag bu yebalee Cheikh Abdou Lahad mi rakkam day yóbbaale rakkam yëpp mu ànd ko sët yi ak taalibe yëpp ñu ànd ñëw ñu fekk la fii moo wax ni sëñ bi day moom laa fa daan fekk waaye comme ni ma amee ngànt tam ma moom fuuf xam naa ngànt loolu moo ko dab moo waral nag ñi ngeen di fekki xamiwuma leen ak sëñ bi mu wax yu kàddu yu rafet seen diggante ak sëñ bi ak seen diggante ak moom kon nag ndigal loolu lay yeesal di wax ni somme bii mu joxe muy 12 millions 250 mille 12 millions 150 mille addi yooyu ji sëñ Amar daan joxe la ak liggéey bi sëñ bi doon laaj ci jumaa ji ñoom ñaar la boole muy xaalis boobu kon nag muy nan ñëw teg ko sa loxo ànd ko Cheikh Abdou Lahad mu taxaw teew fi teewal fi rakk yi mi ak mag yi ak taalibe yi ak sët yi ñëpp rek kon ñu ngi ñaan yàlla di la ñaan nga ñaanal ñu sëñ bi mu yàggal fi sëñ Amdi Moustapha Bousso ndax day royukaay ci ñun li nga xam ne sumb na ko naal ko muy jumaay sëñ Omar Bousso ji ak addiya ji nga xam ne da ko farataal lool daf ko priorité dañuy sonn ñu njaboot gi ñëpp mën ñu soññ ñu ñaanal ko mu yàgg ko taxawee ndax ab soññ la si ñun sof la tamit si ñun boo xam ni daan ci mën a continuer di ci wéy yi di ci dox kon daal ñu ngi lay jëlal kàddu yooyu di la ñaan nga ñaanal ñu sëñ bi mu ñaanal ñu ne ko mu yàgg fi loolu tam ak ànd ko wér ak njaboot sëñ Omar Bousso gépp ndax ñoom ñëpp muy doom muy góor muy jigéen ñoom ñëpp ak sët yi ñu ngi ci ginnaaw sëñ Amdi Moustapha Bousso di déglu ndigalam da ko ñaan nag sëñ boo xam ne bu ñëwee mu ñaanal ko ci jumaa ji nga xam ne moom la semb bii mu jumaay Touba Guédé ji te mu wax muy ñetti jumaa ju njëkk ji mooy jumaa ji nga xam ne njëkk ubbi na ko sëñ bee yabaloon sëñ Fallu mu jullee ko muy Kébémer bis topp na muy Touba Guédé ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci soroor yi fi mu toll nii nag liggéey bi xaw naa diis lool waaye nag yàlla nga koy jàppale ci kàttanu sëñ Touba mi ngi ci sori ñu ko ñaanal mu àggale ko jàmm ba Tawfeex Bousso Touba Tawfeex jumaa jëm fay naal mu àggale ko ci bàkk Seexul Xadim daal loolu mooy kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu sëriñ Cheikh mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu
ne mi ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dégg nañ kaddu yi. dégg nañ kaddu yi. dafa rafet lool. te pëseefe. te yaru. waaye du ñu jaaxal. ndax ku baax ka ngeen jóge. ay kaddoo ma jiitu. ci rafet. ci yaatu. ci dalal sunu xel. ndax sëñ bi dañoo toogloo woon fii. ndax sëñ bi dañoo toogloo woon fii. bi ñu fi toogloo itam. bi ñu fi toogloo itam. faaw nu toog fi. faaw nu toog fi. faaw nu wax ak taalibe yi. faaw nu wax ak taalibe yi. waaye moom mii sëñ Moustapha nag. waaye moom mii sëñ Moustapha nag. di sëñ Amdi Bousso. bu waxee ne. bu waxee ne. woo na ñi yebal ba noppi. woo na ñi yebal ba noppi. ginnaaw moom xam na ne am na ngant moom sëñ Amdi. ginnaaw moom xam na ne am na ngant moom sëriñ Amdi. kon bu ñu ko waxee ngantul sëñ Mountakha. kon bu ñu ko waxee ngantul sëriñ Mountakha. dana ko nangu lool. dana ko nangu lool. dana ko xam lool. dana ko xam lool. waaye nun njaboot gi nag. waaye nun njaboot gi nag. dañuy ñaan suñu borom. dañuy ñaan suñu borom. barkeb sëñ Touba. ci barkeb sëriñ Touba. mu woyofal seen ngant yooyee. mu woyofal seen ngant yooyee. bañ yàgg ànd liggéey sëñ bi. bañ yàgg ànd liggéey sëriñ bi. noo ngi toog ñi fi sëñ bi yebal. maa ngi nun ñi fi sëñ bi yebal. nun ñi fi sëriñ bi yebal. maa ngi nii. maa ngi nii. sëñ Moussa mi ngi nii sama wet. sëñ Moussa mi ngi nii sama wet. ak Mamadou Mbacke ñoom. ak sëñ Mamadou Mbacke ñoom. ñi ñu bokkal liggéey bi ñëpp. ñun bokkal liggéey bi ñëpp. sëñ Moussa mii nag. sëñ Moussa mii nag. sëñ am bi xam na ko. sëñ am bi xam na ko. xam na li mu doon ci moom. xam na li mu doon ci moom. xam na ab doxinam itam. xam na aw doxinam. te rafetlu na doxin wa. te rafetlu na doxin wa. waxtu wu ne dama koy wax. waxtu wu ne dama koy wax. nee na Moussa yab naa ko nag. nee na Moussa yab naa ko nag. waaye nag maa ngi koy ñaanal. waaye nag maa ngi koy ñaanal. ndax fi mu féete maamam. ndax fi mu féete maamam. maamam laa bëgg. ndax maamam laa bëgg. foofu nag. foofu nag. ci laa bëgg wax ay kaddu yu néew. ci laa bëgg a wax ay kaddu yu néew. diggante sëñ Amdi. diggante sëriñ Amdi. ak sëñ Mountakha. ak sëñ Mountakha. ndax bi yàlla dogalee sëñ Mountakha nekkal fi sëriñ Touba. ndax bi yàlla dogalee sëñ Mountakha nekkal fi sëriñ Touba. màggalu Porokhane gëm njëkk a fekkee. màggalu Porokhane gëm njëkk a fekkee. ba sëñ Amdi ñëwee. ba sëñ Amdi ñëwee. dafa wutali ko ab dal. dafa ne ma wutali ko ab dal. daal di may déy nag ci sëñ Amdi. daal di may déy nag ci sëriñ Amdi. ci nu mu ko jàppee. ci nu mu ko jàppee. lu mu xam ci moom. ak lu mu xam ci moom. ak lu ko yàlla may. ak lu ko yàlla may. ci waajur yi. ci waajur yi. waaye jikkoy boppam. waaye nag ak jikkoy boppam. madame Seet ñëw na ko nekk sëñ Modou Moustapha day. madame Seet ñëw na ko nekk sëñ Modou Moustapha day. kenn nekku fa. kenn nekku fa. moom laa defal sëñ Amdi. moom laa defal sëñ Amdi. sëñ Amdi ne ma yow kat li nga def xar baax la. sëñ Amdi ne ko waaye yow kat li nga def xar baax la. ndax sëñ Modou Moustapha lañ ma tuddee. ndax sëñ Modou Moustapha lañ ma tuddee. kon boo ma dalalee këram. ndax boo ma dalalee këram. damay dellu sama kër. damay dellu sama kër. waaye sëñ Mountakha. waaye sëñ Mountakha. bañ àggee ci war a tàggoo. buñ àggee ci war a tàggoo. ba ma yóbboo sëñ Amdi ba muy tàggoo. ba ma yóbboo sëñ Amdi ba muy tàggoo. muy seedal sëñ Mountakha ay kàddu ceer ay kàddu yu sant yu jëm ci man. muy seedal sëñ Mountakha ay kàddu yu sant yu jëm ci man. sëñ Mountakha da ko wax ne ko. sëñ Mountakha da ko wax ne ko. dee ko ñaanal rek. dee ko ñaanal rek. mu nekk ci liggéey bi. mu nekk ci liggéey bi. loolee nag. loolee nag. dama ko jàpp ci sëñ Amdi. dama koo jàpp ci sëriñ Amdi. ndax moom saa su may woo. ndax saa su may woo. dama am ci yow ndigal. dafa naan ma damay am ci yow ndigal. ndigal la nag ma ne ko ma it maa ngi koy gën a sàkku. ma ne ko man it maa ngi koy gën a sàkku. ndax li may woowee. ndax li may woowee. dama naan sama doom. dama naan sama doom. sama sët. sama sët. sama xarit. sama xarit. yooyu yëpp nag sëñ Amdi ma ko sédd ci boppam. yooyu yëpp nag sëñ Amdi moo ma ko sédd ci boppam. muy cër bu rëy ci man. te muy cër bu rëy ci man. kon sëñ Mountakha bu amee am ngant te ba ñëwut. kon sëñ Mountakha bu amee fay ngant ba ñëwut. sëñ Amdi itam am ngant ba mënta ñëw. sëñ Amdi itam am ngant ba mënta ñëw. ba yónni ndaw yii. ba yónni ndaw yii. la sëñ Amdi waxoon ci moom. ca noonu. la sëñ Amdi waxoon ci noonu. moom la ñuy wax ci ndaw yi. moom la ñuy wax ci ndaw yi. jëmmi sëñ Amdi dañ leen di xoole. jëmmi sëñ Amdi dañ leen di xoole. jëmmi sëñ Omar dañ leen di xoole. jëmmi sëñ Omar dañ leen di xoole. te sëñ Omar xam nañ fa ko bokkam yi tegoon. te sëñ Omar xam nañ fa ko bokkam yi tegoon. ak cër ba mu am ci sëñ Touba. ak cër ba mu am ci sëriñ Touba. am ko ci boromam. am ko ci boromam. ba tax na waa sëñ Touba yëpp. ba tax na waa sëñ Touba yëpp. dañ ko séddoon. dañ koo séddoon. ab cër. ab cër. am nu ñu ko jàppee. am nu ñu ko jàppee. waaye loolee nag. waaye loolee nag. mi ngi ci sëñ Amdi. mi ngi ci sëñ Amdi. sëñ Amdi taxawaay bu mat sëkk. sëñ Amdi taxawaay bu mat sëkk. bu rafet lool. bu rafet lool. ba njabootam gépp koo ci taseel. ba njabootam gépp koo ci taseel. loolu lay seereel. loolu lay seedeel. ba sëñ Abdoulaye mii. ba sëñ Abdoulaye Bousso mii. waxtu ne loolu may seereel. waxtu ne loolu la may seedeel. ci sëñ Amdi. sëñ Amdi. doxinam rafet. doxinam rafet. ak séddugum séddu mbooloo mépp. ak séddugum séddu mbooloo mépp. njabootam gépp. njabootam gépp. mu taf leen ci boppam. mu taf leen ci boppam. fas yéene ñu ànd liggéeyal sëñ Touba. fas yéene ñu ànd liggéeyal sëñ Touba.
ci yoon bi leen sëñ Omar wanoon. ci yoon wi leen sëñ Omar wanoon. loolee ca la nekk. loolee ca la nekk. ba bisab tey bii. moo tax jëfi teyam ji. moo tax jëfi teyam ji. rëy lool. rëy lool. rafet lool. rafet lool. ndax Pastef. ndax Pastef. ak yitte. ak yitte. ak yéene. ak yéene. la ko defee. la ko defee. kon nag dañuy ñaanal suñu borom. dañuy ñaan suñu borom. ci barkeb Sëriñ Touba. ci barkeb Sëriñ Touba. barkeb Cheikh Omar moomee. barkeb Cheikh Omar moomee. barkeb Sëriñ Mountakha mii. barkeb Sëriñ Mountakha mii. mu yàggal leen fi. mu yàggal leen fi. te wéral leen. te wéral leen. ak njaboot gi yëpp. ak njaboot gi yëpp. ak ñun ñaan ak ñoom liggéey bi. ak ñun ñaan ak moom liggéey bi. suñu borom defal nu wér. suñu borom defal nu wér. ñoom it ñuy dox. ñoom it ñuy dox. ba yéene ji ñu am. ba yéene ji ñu am. ci liggéey bi. ci liggéey bi. lépp ñu mën koo def. lépp ñu mën koo def. moom sëñ Moustapha. moom sëñ Moustapha. jumaa ya. jumaa ya. ñu ngi ñaan yëpp àgg. ñu ngi ñaan yëpp àgg. ñu jaamu ci yàlla lu yàgg. ñu jaamu ci yàlla lu yàgg. luñ fa ñaan. luñ fa ñaan. suñ borom nangu. suñ borom nangu ko. luñ fa musul. luñ ko musul. suñ borom musul ca. suñ borom musul ca. sëñ Mountakha itam. sëñ Mountakha itam. jumaam ji. jumaam ji. àgg. àgg. ñu di jaamu yàlla. ñu di ca jaamu yàlla. di liggéeyal sëñ di ca liggéeyal sëñ bi. ba am ngërëmal sëñ bi. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf amiin. na ñëpp tàllal. amiin Mbacke. amiin Mbacke. amiin Mbacke. amiin Mbacke. amiin Mbacke. jërë ngeen jëf. salla alayhi bi alihi wa sihaabihi bi salaamihi rabbun ilahun waahidun salla alayhi musalliman wa aadani min xitlina iblisa wa huwal maaridu wa aqaamani subhaanahu bil mustafa fi ma bihi taatil muna wa ushaahidu wa bihi kafaani ahla kutubin qad tagaw wal kullu minhum bitanaazu'i haasidu sayfi alladi yafriqu la man thalathu tawxiiduhu fa huwa al-ilaahu al-waahidu tabban li qawmin thalathu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidu uffin li qawmin ashraku wa zukuruhum xulfun wa kullun jubba'un wa mukaabir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Amdi Moustapha Bousso xalifa Cheikh Sidna Omar Bousso ak njabootu sëñ Omar Bousso gépp noonu la ñuy nuyoo xalifa général di murit sëñ Mountakha Mbacké mi nga xamante ni mooy jëwriñu yoonu murit di seen sëriñ ñoom ñëpp sëñ Mountakha moom ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko noonu lañ koy ñaanal sëñ Moustapha Bousso xalifa Cheikh Sidna Omar Bousso suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool ak njabootu Cheikh Sidna Omar Bousso gépp tey jii ñu ngi Touba Guédé ci kër Cheikh Amdi Moustapha Bousso xalifa Cheikh Sidna Omar Bousso ci addi yi nga xamante ni Cheikh Sidna Omar Bousso da ko daawet Cheikh al Qadim ba suñu borom tabaraka wa taala dogal mu jóge fi ak njabootam wéel ko alaaji Seexuna Bousso yàlla na yàlla dolli leeram mu jiite ko mbooloo mi topp ko ñu ànd ak moom di liggéey loola ba tey jii sëñ Amdi Moustapha Bousso wéel loola nag doon yóbbu addiyee ci kër xalifa général di murit Cheikh Mountakha Mbacké moo tax ñu teew fii ci kër sëñ Amdi Moustapha Bousso wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aouzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim salaatu wasalaamu ala rasulillah ñoo ngi toog fii ci jotaayu fii si kër sëñ Amdi Moustapha Bousso xalifa sëñ Omar Bousso di ko siyaare bu baax di ko nuyu tey jii rek comme ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee bis la woon boo xam ni sëñ bi da ci ni mu daan baaxoo defee addiya ji nga xam ne moom lan yóbbu la sëñ Mountakha tey jii moom la jàppoon ñu yóbbu ko tey jii muy addiya yoo xam ne nag ci sëñ Omar Bousso la bàyyi ko woon 1914 la yóbbuloon addiya Seexul Xadim fekk fee sa njaareem muy ab junni 1914 addiya yooyu nag mooy wéy di wéy ba ak si tey jii jaar ci sëñ Seexuna mi njëkk a toggee jotaayam ba ci sëñ Amdi Moustapha Bousso tey jii mu woote woon njabootu sëñ Omar Bousso gépp doom yi ak sët yi ak taalibe yëpp ñu àndoon yóbbu ko tëj Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér comme ni ko sëñ bi waxee ñu yàgg ko faa fekk sëñ bi tamit bi nga xam ne moo koy laaj di ci soññu njabootu Sidna Omar Bousso gépp
mu yàgg fi te wér te yàgg ko taxawee. ñoo ngi sant bu baax nag di sant yàlla bi nu mayee kilifa gu mat kilifa goo xam ni la nga xam ni waajur ya nasoon nañ ko ñu ngi ci nampatal taalibe yi ak njaboot gi. waaw muy Cheikh Moussa Bousso ñu ngi ko ñaanal yàgg te wér comme ni ma ko waxee woon bi ñuy jébbalee fee ci sëñ ba wax naa sëñ bi ne ko mu ñaanal sëñ Moussa Bousso mu yàgg fi te wér ndax ab sàgg la ci kër gi. ndax ku ne xam na ni am na naal yu mag yoo xam ni naal na ko te ñaanoon ko sëñ bi naal yooyu nag ñu ngi ci am rafet jot bu baax si yàlla dina ko mottali mu ñetti jumaa yoo xam ni naaloon na ko jumaa ji si njëkk te mu liggéey ko ba mu sont te Cheikh moom mu taxaa yebaloon sëñ Fallu mu dem tijju ko sa Kébémer boobu yàlla def na ca yàlla def na lépp sont na bis topp nag mooy Touba Guédé jumaay Touba Guédé moom it day jumaa ju mag joo xam ni ni ko sëñ bi yéenee liggéey ko noonu day liggéey bu rëy boo xam ni dafa méngoo ak fi penc mi mu nekk mi pencum Sidna Omar Bousso loolu moo waral liggéey bi xaw a toll fi mu toll mu liggéey bu am solo te am doole yàlla def na nag yàlla nga ci suturaal ba fi mu toll sori na daanaka ñu ngi ci sooroor yi mag yi sooroor yi rek xaalis bari la jël mën na fanweeri million ak ñeent ci jëmmi sooroor yi kese ñu sëñ bi sóobu ko nii nag ñu war cee liggéey moo waral nag sëñ bi wax ni tey jii dafa bëgg a wootewaat ñu soññaat taalibe yi soññaat njaboot gi kenn ku nekk ñu xam ni liggéey bi bu mu laal suuf dañ cee war a jàppaat baax a baax a baax ndax fi mu toll la ndax liggéey bi li muy rëy yàqalu ko addiyaam ci ju ma war jox si moom daxaa yàqalu ko addiyaam ji mu war yóbbu ci jumaa ja kon nag ñu ngi soññ mbooloom njabootu Sidna Omar Bousso gépp ginnaaw moom ba mu soññee boppam mooy Sëñ Moussa Bousso mi ngi soññ njaboot gépp doom yi ak sët yi ak taalibe yi ñu jaajuwaat jëlaat liggéey bi comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe mu bañ a laal suuf ñu yëkkati ko ba nga xam ni sagub Sëñ Omar Bousso bi mu bëgg yàlla dana ko may mu mottali ko muy jumaa ji noppi ba mu song jumaa yi Touba Tawfekh mottali ko loolu daal la sëñ bi waxoon tey jii mi ngi yeesalwaat di yeesalwaat taalibe yëpp ak njaboot gi aji si moom daal di déglu kàddoom ñu gën a takkuwaat gën a soññewaat ba nga xam ni ndam li nga xam ni bëggal na ko Sidna Omar Bousso te muy cërëm boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko defaloon ñu ànd ci ndam loolu duggaale ci biir ba yàlla mottali lépp ñu fekke ko mu fekke ko moom te jullee ko Cheikh ma mën xaa fekke ko njaboot gépp fekke ko loolu daal mooy kàddu yi ñu ngi soñ njaboot gépp di soñ taalibe yi di soñ sët yi nag maa ngi wax seen tur ci turu sëñ Sid Bousso xalifa sëñ Cheikhouna Bousso moom it bëggoon naa teewee jotaay bi waaye dafa xam ma wéer dëgg yaram moo tax mu teewee ko mu yéen ak fi teewal kon daal ñu ngi wax ci turam ak turu sët sëñ Omar Bousso yëpp rek ñu ànd maasandoo nekk si ginnaaw Sëñ Moussa Bousso wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu soññ sama bopp di soññaat di soññ taalibe yi di soññ sët yi ñëpp rek waaw ndax liggéey Sëñ moom ku ci def tamit def sa bopp mu ko defal waaw ndax ñoom di Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Omar ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaw yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ndax li mu def nii lu rëy la waaw ñu toll ni jàkk mu koy tabaxal yàlla loolu lu am solo la waaw kon nag ñu ko ci ñaanal yàlla defal ko ci tawféex defal ko ci lim ci bëgg lépp suñu borom defal ko ba fi mu bëgg mu àgg fa yàlla àggale ko fa waaw mooy sañ sama bopp nag soññ ñëpp waaw kenn ku ci nekk daal loo ci def rek nga xam ne sa bopp la moom li ñu war a def na ko kon nag ñun ñoo ci des wasalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba Guédé penc bi Serigne Sidna Omar Bousso ci kanam xalifaam Serigne Hamdou Moustapha Bousso ñu ngi koy ñaan yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bali mu yéene liggéey Serigne Touba mu jëf ko te ànd ko njaboot gépp ci bàkk Seexul Xadim bis bii nag du bis bu rëy muy bis boo xam ne Serigne Hamdou Moustapha dafa woote woon ngir fekk fi ngir sof ab liggéeyam li nga xam ne da ko fekkoon waajurum wa Sidna Omar Bousso
doon ko doxal ngir ci yaatal ak jàpp ci liggéey Seexul Xadim bi taxoon tey mu dajale woon taalibe yi doon yóbbu adiyaam Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fa loolu te wéral ko ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu jëf ko te ànd ko ñun mu ñëwoon nag àndoon ak Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Omar ñu àndu dem yóbbu adiya ji ba ñu teg ci kanam sëriñ bi kàddu yi ñu ci war a dolliwaat rek mooy kàddu yi sañ ci sant njabootu Sëriñ Omar yëpp doom yi góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ am di sant ñoom ñëpp kenn ku nekk sa jëf sa taxawaay la nga jëf mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax moom kër gi rek la am te képp ku sonn ci kër gi rek moom jàpp na moom nga sonal kon nag mi ngi soññi ñëpp kenn ku ci nekk nga yokk sa góorgóorlu yokk sa pas-pas ci kër gi te xam ne kër moom nu mu mel ña fa nekk ñoo ko melal kon nag nañu góorgóorluwaat bu baax li ñuy def ci addiye ji yóbbu addiye joo xam ne addiye Sëriñ Tuubaa la nga xam ne baaxoo nañ ko yóbbu Sëriñ Mouhamadoul Mountakha dolli ci laaj liggéey jumaa ji sëriñ bi daan ne nañ boole addiye ji ñu baaxoo yóbbu at mu jot ak addiye jumaa ji yóbbu ko Sëriñ Mouhamadoul Mountakha looloo taxoon tey ji ñu dem ni yóbbu addiye ji sëriñ bi xeeb na ko lool waaye nag xeebu wut ndax 12,150,000 francs yóbbu na ko jëbal ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mouhamadoul Mountakha ndax dafay wax ne liggéey bi nga xam ne mooy addiye Sëriñ Tuubaa ji wote yàq dara ci liggéey bi nga xam ne moo am fii ci liggéey Sidna Omar Bousso bi te mooy jumaa yi ak ju Tuubaa ji ak ju Kébémer ji ak ju Tawfeex ji ju Kébémer yàlla def na sutura def na tawfeex ba egg nag jàmm ba jubbi ko bu jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom lañ doon ji ci Tuubaa Gédé nga xam ne moom lañ doon filmaan léegi di ko jël ñu ngi ci mi ngi sori kon nag sëriñ bi di soññi képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal jëf ju baax ci néegub yàlla nga xam ne jumaa ji néegub yàlla la di tàllal loxo ñëpp nag ñi mi tàllal loxo nag ñoom ñoo si jiitu nga xam ne moom ñoom ñoo seq liggéey bi ñooñu da leen di soññi bu baax muy njabootu Sidna Omar Bousso muy doom muy sët muy jarbaat muy taalibe muy xarit muy soppi muy dëkkandoo ñooñu ñëpp sëriñ baa ngi leen di soññi te xam ne néeg bii néegub yàlla la bu ñu ko fi defal boo xam ne lenn ci liggéey sëriñ Tuubaa yi yu ñu koy defal ci penc mi penc Sidna Omar kon nag sëriñ bi di sant mbokk taalibe bi yëpp ñu jaajuwaat góorgóorluwaat bàyyiwut kenn bépp jullit boo xam ne tamit bëgg nga di xool fu ñuy liggéeyal yàlla nga wut fay wu ndam barab a ngi nii barab la boo xam ne suuf su naat la nga am jiw bu baax war ko fa mën a ji ku fa ji lu baax ku fa ji sa jiw da nga xam da nga am meññit bu baax ndax suuf la suñ Tuubaa yàgg jaamoo yàlla suuf la yu sëriñ Omar Bousso yàgg jaamoo yàlla kon nag suuf soosee bu ñu demee ba di ko fa defal jumaa ñu ànd ci ba mu toll fii képp ku ci jëfoon la la weesu sa ginnaaw war nga ko fàtte te fas yéene waat jëlaat beneen jëf joo xam ne moom nga jëf ci jumaay Sëriñ Omar ji te xeeb la nga ci jëfoon képp koo xam ne jëfagoo ci woon ak koo man di doon foo man di nekk di julit di taalibe di xarit di soppe koo xam da ngaa seetaan lii rek te bëgg cee jëf naa leen liggéey bi liggéey la boo xam ne yiw wi ci nekk sëriñ Amdi Moussa yéena ko nee na ko jullit yëpp kon nag mi ngi tàllal jullit ñëpp loxo di sant sët yi seen taxawaay yi ñu am ci kër gi ba waxtu wu nekk lépp loo xam ne lu jëm kër gi la sët yaa ngi aw seen yoon ngir di ci dox wu rafet te loolee nag ñoom sët yëpp buñ koy def dañ koy ànd ak seen waajur yi ndax jotaay bii bu dëgër Sëriñ Omar yëpp ngi fi te kenn ku ci nekk da nga fee teew wala nga teewal fi sa waajur kon nag loolu mooy li sëriñ bi gën a bëgg booloo gi ñu booloo suñu bopp di àndandoo doon benn mooy li gën a gënal Sidna Omar ba noppi nag ànd ak taalibe yi lépp lu ñuy jëf ñu jàpp ne ñun ñoo ci war a jiitu taalibe yi fekk ñu ci kon nag sëriñ baa ngi ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant taalibe yi xam naa li desoon ci wax ji war ko dañ koy jox Sëriñ Amdi Moustapha may gëla ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yëpp di nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp jiital sama nuyoo nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ñu xoole Cheikh Ahmadou Khadim xoole gi nga xool Cheikh Ahmadou Khadim moo waral bis bii ñu ngi koy ñaan yàlla mu yàgg ko lool mbokk yi ak moom ànd ak wér ak tal ak jàppandal ba lépp lu mu soobu ci liggéeyal yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ñu ànd ko moom ñoo ngi sant yàlla bu baax nag sant ko mu tàmbali ci amul yem waaye li njëkk sant bi mooy Seydina Omar Bousso moo tax waxoon jàkk fii ci Touba Guédé 1982 jàkk joo xam ne laaju benn dërëm kenn nit mën na moo ko defal boppam ci wët la ko yàlla dénk
bu jàkk yi ak mu ne ba lañ fi julli de ñaar dañ fi julli njëkk sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir ku ci ñëw ne ñu fi takkusaan sëñ Abdou Lahad jullee takkusaan jataay boobee fekk nañ ko mu dafa mu sëlmal jànlaw sëñ Omar ne ko sëñ bi damaa nga xamal ni man maa ngi lay fàttali lu sori loo xam ne xam naa yow fàttiwoo ko may fàttiwuma ko ca Kajoor ci sa dëkku Kaymer boobee ba maa dégg sama mag ju baax Cheikh Mourou Moustapha ñu jóge Kàbb Gay ñëw Kébémer ba ñu ñëwee ma soxla la maa ak yow ñu dem ci benn ci néeg yooyu maa am lu ma la waxoon nag maa ngi koy yeesal tey waaw tënk wax jooju nag leerul lu ma waxoon loolu mbirum xay bu la daal waaw loolu nag ñu sant ci yàlla sëñ Omar ne nag ne sëñ Abdou Lahad sa baay de lislaam rek moo ko yitteeloon moo waral loon mu joxe ndigee ci njaarim nañ ma tawaxal jumaa ci Touba ci njiital Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadilou ak mag ña mu ne sëñ Abdou Lahad man mii ci mag ñooy laa bokkoon mu ne leen digal naa leen ngeen tabax ma jumaa ci Touba su ngeen ko tabaxee am ngeen tawfeex bu ngeen ko tabaxul nag sama borom dana ma yebal malaaka yu ko tabax waaye farlu Cheikh Mamadou Moustapha mu farlu lool ci jamono ju naqari waaye mu farlu ba def fondation ba àgg ba muy yëkkati rek ab liggéeyam jeex Cheikh Mamadou Fadil wóotu ko jàmbaar lool nekk ci ba jumaa ji àgg mu jiite ko ñaar fukki at ak ñett ginnaaw mu ne ko ginnaaw moom yow mii nga wutu ko daal di fi def aw yokk muy sub liggéey boo def man nag jàkk ji dama ko def muy wéttalul jumaa ji moo tax ma def jàkk ji kon nañ sant yàlla bu baax bi nga xamee ne dafa nekkoon jàkka nekk wéttal jumaa ji ba yàlla def ñu jële ko ci jàkka def ko jumaa muy jumaa di wéttale jumaa kon sëñ Mor na bëggoon am na ko kon nañ sant yàlla loolu nag kon maa mel ne damaa yoroon ñetti yu diis ñett fi ñu toll mooy jumaay Tuubaa jumaa ju mag ji ak addiya sëñ Omar ji ak jumaay Tuubaa gër ji mel na ne yenn ko naa ci ñaar yi muy addiya ji mooy jumaay Tuubaa gi mu des jumaay Tuubaa gër ji nag moo tax may soññee ma bëgg ñi may njëkk soññee nag mooy ñi nga xam ne dañu ajji kër gi képp ku ne doxoon nañ la aw sas ne la sas wi na nga ko béy mu ñaar fukki junne ak juróom-ñett ma daanaa wax ne ku mën lu ko ëpp nga def ko ku mënul tam nga def sas wi ku ne dem ba sas wi xaw a ñëw ci yow nga tàmbali ci sas wi ba at mi boo góorgóorloo sas wi mën a mat loolu mooy la ma joxe woon ndigal ci ñi ay daal jëkk kër gi yemale ma ko nag ci waa Kër Sëñ Omar rek maa ngi woo bokk jullit yëpp ndax jumaa kenn moomu ko yàlla ko moom moom néegu yàlla wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan lu ci waay def di defuloo kenn sa bopp nga defal waaw moo tax maa ngi soxla mbokk jullit yëpp képp koo xam ne lislaam gi teel na la nga xam ne baraba ngi boo xam ne boo ci jëfee loo ci jëf yow yaa ko moom soññee gi nag moom daa war waaye wóor na ma ne yéen ji moom ñu bari am nañ ko tey nag dem na ba fii ne ci liggéey bu gën a rëy mooy sooror yi ñeenti sooror yi waaw ñaar yi daanaka xaw na sori yu mag yi mu des ñaar yu ndaw yi su nappee finition moo ci des ma bëgg naa ñu jaajuwaat ñi jox asas ku joxe woon saw sas nga waajal 2026 bi ku joxul woon saw 2025 nga fas yéene joxe sas woowee ba tey nga waajal 2026 bi ndax bu ci jàppee ñun ñëpp rek dañ ci am ndam rek noonu ñu amee ndam ci jumaay Kébémer ji ñu amee ko ndam ci jumaay Tuubaa Gere ji ba mu àgg Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Mountakha jiite ko ñu bokk ànd ak moom fekki ko donc koy ñaan yàlla mi nga xam ne ku tabeel ci li muy maye donc ñoo ngi koy ñaan mënumaa ñàkk tudd nag donc yi mel ne bu ma limee nag juum waaye danaa tudd kenn koo xam ne kat dafa ne ma sëñ bi
jumaa ji sunu jumaa la mag yow ñu tudd Alaaji ma dikk ñam jàmbaar ci lool ci xóo ci dara kon nag maa ngi ko soññi moom it na mu jàmbaare woon ci lu weesu ba agsi fii na gën a wàccaay amatu ci xam naa dama ko tudd rek waaye am na ñeneen ñoo xam ne itam nag ñoo moom ñoo bokk ak yéene ci jumaa ji waaye damay bañee lii rek su ma limee juum waaye moom mënu koo ñàkk a tudd daal maa ngi ñaan sama borom mu dimbali nu ba am ci ndam rek am nañ ndam borom nag ndax la woon ci ñeenti at ak la toll te jumaa ji booy ron jumaa joo xam ne dañ ko def ay biir rek àgg na bu yàgg man na maa wax ne 70% yëpp coulage la loolu moo tax waaye nag ki ñu koy defal mooy sunu borom ki ñu koy defal mooy yor lépp mooy sunu borom loo koy defal doo ko coof da nga koy liggéeyal na mu mel na war a mel ba nga xam ne dana mën ay seekal ay xarnu loolu lañ yéen jumaa ji waaw maa ngi sant nag bokki taalibe yi yëpp sant it ñi ma bokk Sañoor ñu bokk Sañoor itam seetaanuñu ci jumaa ji ñoom itam ak ci addiya ji waaw mun maa ñàkk tudd nag wax dëgg yàlla ñi nga xam ne nag addiya yeeg jumaa ji góorgóorlu lañ ci bu baax ko ci jiitu sëñ Abdoulaye bu suuf bokk la ci addiya yeeg jumaa ji ak waxtu at mu ne dana soññi ay taalibeem muy ànd ko man sëñ bu sooy bu su ci Kébémer itam jàmbaar la ci jumaa ji at mu ne dana andi addiyam ci jumaa ji ak addiya ji waaw ak bokk yi ak ñi nga xam ne daal ñëpp rek ay rakk lañu maa ngi ci boole ñëpp daal ñëpp maa ngi sant nag taalibe yi itam jàmbaar lañ lool ku ci ne nag yaa ngi jëm fekkee ak battan sët yi itam maa ngi sant itam sët yi kër sëñ Cheikhouna ci jiital Sidi Bousso ak i rakkam kër sëñ Aliou ci jiital Sidi Bousso moom suñu Aliou Sidi sëñ Cheikhouna ak Sidi sëñ Aliou ñooñu ñëpp nga xam ne sëñ la ñuy tuddee ñoo seeni rak ñoom it jàmbaar lañ ci lool waaw ku jëf nag ñu la jaajëf ku jëful kenn lu wax jaajëf sëñ Abdoulaye wax na sama ñàkk bopp àggul ci sant ku ma deful daal ñi wax li tax ma wax lii nag dañoo jëf li ñu def nag yelloo na ñu war ko def ndax amuñu lu may seen maam amuñu lu may lislaam amuñu lu may ak taalibe bi kon nag bu ñu sonnee ñu góorgóorlu war naa wax jaajëf maa ngi ñaan yàlla mi am dimba daal yàlla noonu may wér-gu-yaram waaw ñi ko ñaal ki fi nekk sëñ Tuubaa ak mboolem ñi mu bokkul sëñ Tuubaa mooy ay rakam di ñaan mboolem yoonu murid bi di ñaan mboolem lislaam yëpp jullit yëpp ndax sëñ Tuubaa moom yëmul boppam ci murid rek taa tiya déedéet kuy ko jullit rek sëñ bi boole na ci ñooñam kon ñoo ñaan yàlla defal ndimbal defal na tawfeex waaw tawfeex wa taysiir waaw maa ngi sant bu baax yàlla nañ ko fekk ay déwén ànd ak wér ak tal ak jàppandal ma bëgg nag kenn ku ne bu naan nangam kenn ku ne yaa ngi dox sa kër dara soow ci kenn ku ne yaa ngi dox sa yitte waaye bu ñu fàtte néegu yàlla bi ndax yàlla kat ko am looy joxee moo la ko jox te yàlla kat boo ko joxee njukkal mu delloo la ko ndax kenn ku ne yàlla la gën a jege sa mbuumu xol waaw ku koy ñaan loo ku ne ak yow mi ñaan doo ñaan kenn ku may yàlla mi ngay ñaan nag nee na wa naanu aqrabu ilayhi min hablil warid kenn ku ne loo jëf ci moom rek yàlla ngi jëlu yow dana waral boo ñaanee suñu borom nangu ñaan ga buñ la ñaanalee ñaan nga nangu waaye nag kenn ku ne yaa ngi sa bopp di tabax say ci kër mu mel na war a mel nga fàtte nag sa këru àjjana gi mooy lii néegu yàlla yi loo ci def soo fa jegee loo ci def rek fii ci sara yàlla fay la ko waaye boo fa jegee dem àllaaxira itam yi woowee dana fekk àllaaxira loolu laa bëgg daal nu farlu ci ñun ñëpp gërëm naa leen sant naa leen sama xol seet na bu baax ci yéen ndax jàppale ngeen bu baax jàppale nag diisu ko wax di koy jëf waaw di ngeen di jëf lépp xam naa ko waaye yàlla nag moo leen gën a xam seen jëf ci man yaa ci ko rek moo am solo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Amadou Khadim ak kii suñ buntu ci moom ca mat sëkk buntu mu siit naaw busu waaw la ko suñ tuwaane woon Omar da nga bëgg ku la jàppam da nga bëgg ku la bàyyi sa bopp suñu wane fi muy bëgg a wax suñ ko suñ Mudu Xadim Mbàkke
ne ko Omar da gaaw tontu ko mu ne ko waaw Mbàkke bi ma bàyyi sama bopp mu ne ko Omar man de waaye Omar jàpp naa foo xam ne du fàq du xàncu du rëcc mu ne ko Omar mooyal ak képp mooy ci yow kon nag mooy nañ si naaw bu mu ngi mooy ci Cheikh Amadou Khadim waaw Cheikh Amadou Khadim mooy ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bàgg suñu borom jërë ngeen jëf wasalaam